bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am si sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi comme ça ñoom tamit ñu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk ñi leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di la wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu te du ñu wax leen nag ngay sensé sa tur si compte sa Facebook xam nga xam naa amoon compte Facebook bind si comme ça exemple bind si Fallou Diop ba ka sens def si beneen tur loolu lu mën a nekk la tamit lu yomb la lool da ngay ñëw sa Facebook si mu nga xam ne nga bëgg a sensé sa tur Facebook boo ñëwee exemple fii nii jug na fii dama ñëw fii sama Facebook su ma ñëwee fii ma dugg fii nii waa terrain yi ma dugg fii su ñëwee fii nii ma glissé su ma glissé fii damay ñëw paramètre et vie privée ma dugg fii nii su ma ñëwee fii mu ñëwaat fii nii lii xomb lii nekk nii fii nii fa lay bës waaw su ma duggee fii ma patienté mu ñëw waaw ma glissé ma ñëw fii mettez un jour vie information personnelle fii nii ngay sensé ni yow mi nga xam ne nga amoon tur ko sa defoon si Fallou Diop ba Xaadim Diop ba Xaadim Fall nangam boo ñëwee bëgg kaa sensé def si beneen tur fii nga ñëw pour sensé tur wi boo ñëwee fii yaa ngi gis fii ngay sensé sa tur fii ngay sensé numéro de téléphone adresse email waaye ñun doo ñëw pour uniquement pour sensé tur bi lañu bëgg a sensé dañu ñëw fii ñoom clic ñu bis ko patienté mu ñëw fii lañu sensé lii bi kon déjà dañuy def fii ko exemple ñu sensé lan Foussa Fallou deuxième prénom def fi Diop ñu bës fii nii yaa ngi gis bul fàtte nag fii nag yaa ngi gis bi mu ngi la Fallou Diop bi mu ngi Fallou Diop donc bi mu ngi Diop Fallou yaa ngi xool nag bës neex nga ci bu fekkee dama bëgg man mi ma Fallou Diop ma bës ko fii bu fekkee dama bëgg mi ma Fallou Diop ma ko si fii bu fekkee daa bëgg ma indi ko ma bëgg mi ma Diop Fallou ma bës fii nii waaw man na damay waa sur Fallou Diop bi donc ma bës ko fii nii bul fàtte nag fii nii ma la attention fii nii boo ko sensé ba noppi di nga toog 60 jours yoo xam 60 jours parce que mooy 2 mois yoo xam ne doo sa compte Facebook doo ko sensé kon boo ko sensé tey jii di nga toog yeneen 60 jours pare doo ko mën a sensé waat sa compte Facebook sa turu Facebook bi kon dèjà nag bu fàttee nag fii nii nag mot de passe nga fi dugal pour enregistrer ces paramètres merci entre votre mot de passe Facebook nee nga dugal sa mot de passe Facebook ndax est-ce que yow yaa koy sensé sa bopp moo tax ma la dugal sa mot de passe Facebook kon dèjà damay dugal sama mot de passe yow nag bu fekkee da nga fàtte sa mot de passe nag dama nga récupérer sa mot de passe defu na si benn vidéo mu ngi ci vidéo bi comme ça damay def sama mot de passe yaa ngi gis jàll na gis Fallou Diop déjà baraf fii moo ci nekkoon sensé nañ ko si Fallou Diop kon déjà nii lañ sensé tur sa compte Facebook yow nga xam ne amoon ko compte Facebook nga bëgg a sensé tur bi nii nga koy sensé kon yomb la lool dina wax ngeen dem sensé seen fii nag sensé votre mot de passe yëpp nag danañ si ñëw incha allah dina wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh dina wax ngeen di wéy di abonné si ñu seen réseau Sénégal wala Sénégal réseau jërë ngeen jëf